Assalamualaikum warahmatullah. ñi ngi nuyu suñ mbokk yépp nga xamanteni ñoy sétane suñ seen YouTube bi di Al Bichara TV. tay dañoo ñëwoon ak yeen ci xissa yonente yalla Salih. yonente yalla Salih nak mi ngi bokk ci yonente nga xamanteni ni yalla daf leena tuddoon ci alquran. mom mi ngi ñëw ginnaw bi nga xamanteni ni yalla dafa alak nit ñi nga xamanteni ni ñoo nekkon xawmu at ginaaw bi nga xamanteni ni déggaluñu won seen yonente bobu nga xamanteni ni mo nekkon Hud bi leen yalla alagé ba seen suuf sa nak nga xamanteni kenn newatu fa ci la yalla remplacer leen nit ñooñ ngay xamanteni ni moy xawmu Samud. ginaaw bobu ci la yalla yónnee ci ñoom yonente bu ñuy wax yonente yalla Salih. ñoom weddi gog ñu weddi won nak motax yalla yónni won ci ñoom yonente yalla Salih. te yonente yalla Salih mom bokkon na ci ñi nga xamanteni ni ñi gënon na tedd ci ñoom lañ, bokkon na yit ci ñi nga xamanteni ni ñoo ci ëppon xel. mom nak dafa gëmon yalla mi nga xamanteni ni moko bindon, yalla dal di koy tan ngir mu daldi dimbali ñi nga xamanteni ni moy nit ñooñu nga xamanteni ni dañoo réeroon ba paré sanku. mom nak bim ñëwé daf leen di wo ci li nga xamanteni ni moy jaamu yalla ak li nga xamanteni ni moy wétal ko te bañ ko bokkaale ak dara, ndax loolu moy dëgg, ndax mom moy ki nga xamanteni mom mo leen bind ba paré defal jox leen suuf si, jox leen ay xéewal ak ay nganeel. ci noonu nak ci la leen yonente yalla Salih tere li nga xamanteni ni moy jaamu ay xërem yi nga xamanteni ni dañ koy defar, ndax li kat mënu leena jariñ dara waye yit mënu leena ror, te li du jariñ ci yalla dara. ci noonu nak ci la leen di fatali ni mom ci ñoom la bokk, te mom kat bëggul lenn ludul lo xamanteni ni daf leen di jariñ ak lo xamanteni ni daf leen di andil ak texe bu ëllëgé. ci la leen di digalé ñu jaamu yalla suñ borom te tuub delluwaat ci suñ borom, ndax yalla kat kuy dégg la te kuy nango kuy jéggalé la ci képp ko xamanteni ni daf ko togn jéggalu ko. wante ñoom kat dégguñu lool nga xamanteni ni moy wo bi leen Salih di wo, ndaxte kat seen xol yi ubbeekuwul, seen bët yi yëpp xippi wuñ ko. ñu daal di bañ li nga xamanteni ni moy woote bi leen Salih di wo, ñu commencé nak di ŋàññi wo bim leeni wo. te ñoom seen weddi gi nga xamanteni ni mom lañ weddi won kenn xamul ban daya la yamoon. ñu daal di commencé di wax Salih nan kan yow ku mus nga won te ku jub nga won, te yawit dañ la daan laaj te dañ daan diisoog yow ci ay mbir. léegi yow kon lan moo la xeer ci li nga xamanteni ni moom nga nekkee? kon yow lan moo la xeer ci mbir yi nga xamanteni ni moom nga ñuy wax? te yow jéggalu bi ngay wax sax nga ñuy woo lool mooy lan? ñun ñi nga xamanteni kat dañuy jaamu li nga xamanteni ni suñ bàyyi moom lañ fi bàyyi woon, te ñun ñi ngi sikk saka ci li nga xamanteni ni moom nga ñuy wax, te ñun kat duñ la mësa gëm di bàyyi li nga xamanteni ni suñ maam yi mom lañ ñu fi bayiloon. ci loolu nak ginaaw bi nga xamanteni ni Seydina Salih dégg na ñi wax jooju ñukoy wax, ci la daal di ñëwé daal ni samay nit yeen li nga xamanteni ni mom la leeni wo loolu moy dëgg, ndax yeen li ngeen ni jaamu ni ay xeer yi ni loolu nekkul li nga xamanteni ni moy dëgg, te man kat dama ragal mbugalu yalla dikkal leen ci weddi gi nga xamanteni ni weddi ngeen ko. yeen samay nit tuub leen jëm ci yalla, ndax man mi kat ab yonente la bo xamanteni ni ci mom la jóge, te man sakuma ci yeen alal wala ay neexal. bëgguma lenn lo xamanteni ludul ngeen jëp wala ngeen xalaat, te sama faykat mi ngi jóge ci yalla mi nga xamanteni ni mom moma yoni, mom mi nga xamanteni ni momay fay lu gën te momay xéewale
moom mi nga xamante ni nii moo may xéewaleel te moom it moo leen di xéewaleel yéen bu ngeen nangoo li nga xamante ni nii mooy woote bii nii. te amoon na ci niti samut yi ñoo xamante ni nii ñu tuuti lañ woon ñoo xamante ni nii ñu neexoon a waxal lañ. ginnaaw bi nga xamante ni nii gis nañ li nga xamante ni mooy la leen Saalix di woo ci lañ xalaatee bu baax xam ni kat Saalix mi lim leenil wookat mooy dëgg te yàlla mi nga xamante ni nii moo bind àdduna bi moom lañ war a jaamu kon waruñoo jaamu li nga xamante ni nii mooy ay xërëm yoo xamante ni nii ñoom ñoo ko defar. ci noonu nag ci la ñooñu tàbbee ci lislaam seen xol yi ak seen dënn yeeg lépp lislaam dugg ci ñu commencé di béral li nga xamante ni nii mooy baatu laa ilaha illallah. waaye ñi nga xamante ni nii dañoo rëy moom ñi ngi continuer di jaamu li nga xamante ni nii mooy seen xërëm yi ngeen daan jaamu naan Saalix yow de seytaane yi jabar nañ la te léegi sax ay waxi dof rek ngay wax. waaye nag Saalix moom di muñ rek daal di dékku li nga xamante ni nii mooy gàkk-gàkk yeeg lor yëpp. si la leen waxaatee ni leen yéen samay nit man mii de bu fekkente ni dama bàyyi diine dëgg ji ma weddi comme yéen ni ngeen weddee ma loolee naa wàññi mbëggalu yàlla mu ñëw ci man. wante yéen bu fekkente ni nii kat da ngeen a tuub dugg ci diine lislaam yàlla dina leen dugal àjjana te dina leen boole ci way texe yi ëllëg yawmal xiyaam. ginnaaw bi nga xamante ni nag peese nañ ko ci côté yëpp te fekkuñ ci moom lu dul li nga xamante ni nii mooy ak gëm gu dëgër këcc ak li nga xamante ni nii mooy ak muñ si lañ nekkat kii buñ ko bàyyee nii dina dem ba suñ ndaw yëpp dinañ ko gëm kon faaw ñu wutal ko pexe boo xamante ni nii ci lañ koy jaaralee wane ak néew kattanam ba nga xamante ni nii ñi ko commencé di gëm dinañ ko weddi kon nañ ko sas loo xamante ni nii moom du ko mën a xam. ci noonu nag ci lañ ne dañuy ñëw sàkku ci moom benn kéemtaan boo xamante ni nii mooy firndeel ni moom kat yàllaa ko yónni. ci lañ ko daal di waxee nag ne ko dañuy defaral dañuy génneel ci montagne bi giléem. yaakaaroon ne kat moom du man loolu waaye ci kàttanu yàlla ak ndimbalam yàlla daal di koy defal loolu. mu daal ni leen kat giléem gi moom day naan benn yoon ci dëkk bi benn jour beneen jour bi ci des ngeen naan maanaam kon giléem gi ak nit ñi dañuy ay loo tey giléem gi bu naanee bu subaa la nit ñi naan. mu daal ni leen nag sart yi boo leen ci teggee benn wala ngeen mbugal giléem gi ay mbugal dina dal seen kaw yoo xamante ni nii ci yàlla lay jóge. te Saalix moom bi mu leen di wax lool xamoon na ni yéefarikat dinañ jéem pexe ci giléem gi moo tax mu daan dem ci ñoom lu bare bari di leen fàttali ni kat giléem gi boo leen ko laalee wala ngeen jéem koo lor mbugal dina jóge ci sun borom wàcc ci seen kaw. yéefar yi nag ñoom li tax ñu bëggoon a mbugal giléem googu wala ñu jéem koo sàkkal pexe xam nañ ni kat liñ sàkku woon ci moom def na ko kon lii mën naa indi liñ doon bañ mooy li mu jullit ñi yokku te ñoom loolu lañ doon bañ. loolu kat moo taxoon ñoom ñu sàkku ci moom mujiza boobu. léegi ñoom instant bi seen mbir ak seen mébét yëpp du lenn lu dul fexe ba nu ñuy faagagalee li nga xamante ni nii mooy giléemu Saalix googu nga xamante ni diggoon na leen ay mbugal ci saa buñ ko tegee ab loraange. ci noonu nag ci lañ waxtaanee ba dëppoo ci ni dañuy rey giléem gi kon loolu mooy solution bi. ci la ab lim ci yéefar yi daal di génn ni dañuy koj giléem gi su nga xamante ni su naani jee ba ñëw. ci bim naani jee ba tourné nag ci la ko am ku ci sànni ab xeej am keneen ku ko ci jam ci la giléem gi daal di daanoo waaye ñoom yemul foofu nag ñu daal di rendi li nga xamante ni nii mooy giléem gi. ci lañ ñëwee nag ci Saalix naan ni ko yow yaa ñu waxoon ni bu ñu reyee giléem gi ay mbugal dañuy daal léegi rey nañ ko indil ñu mbugal mi. léegi nag Saalix ci la leen ni kat yéen de bu yaboo ngeen bànneexu li ngeen xam ni moom ngeen di bànneexu ndax kat mbugal
léegi mu ñëw dal ci seen kaw ndax waxoon naa leen ni boo leen rayee gileem gi kat mbugal dina dal seen kaw te àpp yàlla dëgg la te mbugal mi it lu jege la. ci noonu nag ci la Saalix tëddee di nelaw ak ñi nga xamante ni nii moom ñoo ko gëm ci lañ ne nag dañuy ñëw ngir rey si ki nga xamante ni nii mooy nabiyullah Saalix. léegi bi nga xamante ni nii ñi ngi ñëw di ko jéem a sàkkal pexe nag yàlla mi nga xamante ni nii moo ko yónni moom bàyyiwu ko woon ak neen. ci boobu la yàlla commencé di wàccee mbugal ci ñi nga xamante ni nii mooy xawmu Saalix commencé ko ci ñi nga xamante ni nii ñoo rayoon gëléem gi ba ci ñi nga xamante ni nii ñooy yéefar yi ne woon ci dëkk bi ñëpp te weddi woon ki nga xamante ni nii mooy Saalix. ci noonu nag ci la Saalix yeewoo ak ay nitam daal di gis ni kat yàlla alak na ñi nga xamante ni nii mooy yéefar yi. ci la toogee daal ni man de sama jaan wàcc na ndax risaala biñ ma joxoon jotale naa ko te conseillé naa leen waaye yéen kat bëggoo leen woon ay conseil. kon fi xisa bi di jeexee ñu xool xam ni kat ay yéefar yoo xamante ni nii bëgguñoo gëm mu'jiza mënta tax ba nga xamante ni nii ñu mën naa def bañ gëm ndax sàkku nañ ci Saalix ay mu'jiza Saalix defal na leen ko waaye taxul ba ñu continuer ci seen weddi gi. kon kat mën nañ ciy jàngatee ni ñoom luñ bëggul a def rek lenn mënu leen ko teree def. asalaamaaleykum wa rahmatullah.